wax population sénégalaise yi ñu fexe ba détermination bu ñu amoon benn ci 2022 ñu fexe ba am que 10 ci 2023 di saluer nag détermination wu 2022 yi parce que ñaari mbir yu am solo jaar na fi te sénégalais yi ñoom ñoo ko liggéey biir réew ak bitim réew muy élection locale yi ak élection législative yi nga xam ni 2022 wane na à la face du monde que le président Macky Sall est devenu minoritaire ci biir Sénégal loolu 2022 acté na ko 2022 aussi acté na malheureusement beaucoup de secousses acté na beaucoup de torsions acté na beaucoup d'harcèlement ci lépp lu jëm ci sunu liberté ak sunu démocratie et loolu ku xam président Macky Sall xam ni jéego bu mu ciy teg la rek mais fi mu jëm fu sore la mais dinañu fa fekk parce que tey toog ci Sénégal ñu naan la ku mel ne Pape Alé Niang ku nekk xam taxawaayam ci Sénégal ci démocratie ak liberté de la presse liberté d'opinion de façon générale nga naan tey yaa ngi koy tëj c'est la même chose pour nos deux députés Massata Samb et Mamadou Niang 6 mois ferme 6 mois ferme pour ay députés yi nga xam ni on n'a même pas gisoo fenn pour nous soucier wu ci lever wu seen immunité parlementaire. Il va encore essayer d'éviter les erreurs de son prédécesseur au pouvoir pour jéem a maintenir mais du am parce que il va pas vouloir dire tout de suite que je suis candidat à la 3e candidature pour mobiliser toute l'opinion contre lui pendant 1 an. Il ne le fera pas. Mais ñun ñooy xam ni ce qui doit nous mobiliser c'est pas ce qu'il va dire. Ce qu'il doit nous mobiliser mooy les actes qu'il pose. Les actes qu'il pose contre les leaders de l'opposition, les actes qu'il pose contre la société civile, les actes qu'il pose contre les populations sénégalaises éprises de justice, de paix et de démocratie. kii du njiitu mouvement gëm sa bopp nekk Bougane Gueye Dany ni ki démb mu ngi jàkkaarloog taskatu xibaar yi fële sa D-Média mu waaye nag moom mu ngi xamle nag élection présidentielle yi ñu jëm da si nar a bokk. def na conférence publique lu ñu mën a jàpp daal mu ngi ci pré campagne ñu day waaj campagne présidentielle bi campagne ñoo ñëwagul lu ñu mën a jàpp mooy que am na ci programme bi am na yenn volet muy volet économique muy volet social muy volet politique am na lu mu génn léegi nag ci pré campagne lañ nag dañu xaar ba campagne bi ñëwee dëgg-dëgg il faut mu gën a wane nit ñi lan la bëgg a def ban ambition la am ci wàllum économie ci wàllum politique ci wàllum relation internationale ak doxalin bi donc loolu yaakaar nañ ko campagne bi bu commencé dina ñëwaat ci programme. at rek moo des ñu amal ay élection présidentielle fii ci Sénégal waaye nag ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllum politique di conseiller yenn politiciens yi nañu gën a fësal seen waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy way di voter. candidat présidentiel war du xeex nit ki du xeexu nit ak nit déedéet même président bi nga xam ne nekk na candidat wala président sortant warul nekk xeex kooku déedéet li ngay xeex mooy ni mu yoree réew mi ban bilan la bàyyi bilan bi nga war a critiquer nit ñi xam ne lu tax yow àndoo ak kooku wala lu tax yow nga bañ bilan boobu. kii di Bougane Gueye Dany nekk ab politicien nekk borom Sen TV nag ñu bari am jaaxle ndax kii di politicien bii nii est-ce que nekkul lu nar a gàkkantal liggéeyu waa Sen TV ndax moom bu mu sóoboo ci politique bi ba léegi gis nañ ne Sen TV dafa am ay problème. wax na ci Sen TV bon loolu lu baax la këram la bon am nañu ay ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Sen TV dina jokkoo ak ñooñ wante loolu rek doyul bu dee candidat nga dëgg-dëgg ngay wut réew du benn télé rek moo am
ay télévision ñoo am ay rajo moo am ay journaux ñoo am ay réseaux sociaux ñoo am candidat dafa war a xool naka la war a jokkoo ak média yëpp loolu mooy am loolu moo tax ngay am influence ci campagne électorale sooy wax ak sénégalais yi nga jël rajo bi télé bi journaux yi réseaux sociaux yi loolu di nga mën a jokkoo ak askan. ginnaaw ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi kii di président Bougane Gueye Dany tontu na question yëpp yu ko journaliste yi doom laaj waaye nag question troisième mandat bi kii di président Bougane Gueye Dany tontu na si di xam ne kat kii di président de la république Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall ñoom nag dañ leen war a yoon da leen war a topp ndax coow li yëpp ñoom ñoo ko waral ndax ñoo tey lañ def ndax bu ñu réglé woon problème bi troisième mandat bi coow li duñ fi yegg. nan la ñuy def ba ñoŋal comme yi nga xam ne ñoo ngi ci biir suuf mooy maanaam pétrole beeg gaz bi loolu nag nekk ab laaj bi nga xam ne ñoo ngi ko samp ni ki dem ba ñu amal conseil des ministres ba ñu defee estimation ba léegi gis nañ ne pétrole ak gaz mën na yokk ci koom-koomu Sénégal lu toll ci 9 milliards de francs CFA xibaar booba ki nga xam ne mooy APS nag kii di président de la république sant na benn toogaay waxtaan ci diggante ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum pétrole ak gaz muy conseil d'orientation stratégique sur le pétrole et sur le gaz kii di président de la république sant na benn toogaay waxtaan pour xool nan la ñuy mën a aaree suñu koom-koom waxtaan boobu nag li si nar a gën a fës mooy transparence bi ak gestion bi nan ban anam lañ nar a yoree ak ban anam lañ nar a liggéeyee ba nga xam ne pétrole beeg gaz bi nga xam ne gis nañ ko suñu biir réew dina mën a gën a fës ci xar kanamu sénégalais yi. fii Sénégal nag gis nañ fi pétrole ak gaz yi diggante Sénégal ak Mauritanie ci atum 2014 ak 2016. ñu ñëw Ndakaaru fii même homme politique bi recevoir leen yéen ñëpp gis ngeen image ñu génn ci loolu bi ñu nee des na une semaine pour élection législative ñu ngemb leen foog ni mën nañ maa yàqal yéen a ngi fàttaliku jamono jooju Yewwi Askan Wi mi ngi doon organiser ay manifestations parce que dañoo dàqoon suñu liste titulaire ñu ne ñu duñ fi manifester dóor ñu fi ay lacrymogène barey fi ñaari nit kenn ki Ziguinchor kenn ki Bignona pourtant jamono jooju lañ leen ubbil ñoom fii buntu université ñu ne dañuy manifester fii ci rond-point université bi nga xam ni nguur gi moo nekk seen gannaaw foogoon ni loolu mun na impacter ci Ziguinchor ba waa Ziguinchor ne ah kii de est-ce que war nañ ko woteel waaye bi résultat yi ñëwee gis ngeen ko mbir mi continuer noonu ñu continuer di réclamer mbir mi bi ñu ne dañu war a rencontrer samay conseiller ne ma ah xale yi dañu ngi Ziguinchor ne nañ dañu bëgg ñu rencontrer may leen ah vous pouvez les recevoir bi ñu demee conseiller dañu leen ne tooñ ngeen yéen a ngi tooñ te xam ngeen ni maire du ku ñuy xoqatal du ku ñuy wañ loxoom bañul continuer mbir mi mais il faut ngeen présenter seen excuse ba pare waxu 5 millions yi ngeen teg ko fële lii wane ni bañuñu continuer affaire bi mooy bi ñu toogee léegi li ñu waroon fay ci luwaay bi yëpp fay nañ ko tey bailleur bi du leen ne ameel nañ ko xaalis wala arriéré kon deltu leen gannaaw ngeen jéggalu te ngeen bàyyi waxu 5 millions yi parce que maire du ko mus a fay ñu ne d'accord ñu ngi dem bind lettre excuse ñu dem bind benn lettre boo xam ne menacé ci lu ne ñu wax ko ci ne su ngeen ñu joxul nag di ngeen xam ni ñun am na lu ñu mën ñu ne d'accord dox leen loolu mooy principal problème bi démb jël naa huissier jox naa ko ne ko na signifier propriétaire bi ne ko à partir du 30 janvier j'arrête le contrat 30 janvier j'arrête le contrat man kenn du ma napp kenn du ma noggatu na leen état nag yóbbu encadré leen ñu dem taal Ziguinchor suñu bëggee bu dee mën nañ ko may dalal xelu Ziguinchor étudiant Ziguinchor yi ne leen duñ leen bàyyi waaye dootuma louer immeuble boo xam ne dañ koy utiliser ci wàllu politique bu ñu génnee dinaa signer beneen contrat bu bees ak boroom kër gi bu dee nangu na ko bu ko nangul dinaa jël beneen immeuble bu bokkul ak boobu waaye immeuble bi may jël étudiants yi dootuñu ko gérer mairie Ziguinchor moo koy gérer dinaa fa teg un gérant boo xam ne c'est un salarié de la mairie de Ziguinchor commission sociale u mairie Ziguinchor bi moom mooy superviser nu muy doxee
étudiant boo xam ne nekk nga ci jafe-jafe soo ñëwee déposer sa dossier social ñu càmbar ko ba mu leer ni méngoon nag li ñu soxla ñu dugal la ci immeuble bi waaye balaa ngay dugg di nga signer benn charte mooy immeuble bi tere nañ fa lépp loo xam ne dañ koy jëmale ci mbirum politique. Immeuble kenn du ko utiliser pour def des combats politiques da nga koy signer bis boo violer loolu ñu génn la ci immeuble bi mais dootuñu jël immeuble di ko jox ay étudiants yoo xam ne dañoo am fu ñu bokk bis bu maire bi changé ñu andi fi ay coo yoo xam ne jaru ko loolu duma ko nangu du Dakar du Ziguinchor du Dakar du Saint-Louis du Bambey du Thiès gi ñuy waaj a defar loolu dootuma ko nangul kenn